asalaamaaleykum koo xam ne woy yi leen bëgg kay ñu wan la lu neex loolu dàq rab ak i reggae. asalaamaaleykum koo xam ne woy yi leen bëgg kay ñu wan la lu neex loolu dàq rab ak i reggae. naaj woy fu mu daan ñëwee keppaaru daal di fay dikk sa wolof sa woy sa xorom te lii amul sikk. www.youtube.com abonné bu ko yeexee yokk kon si point. say wolof dafa liirul ne nof lay de man na rënd xàmme naa garabu rab ak sa wat ba ci rënd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ñoo ngi sant suñu Boroom subhaanahu wa taala di julli ci yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jiital nag ci nuyoo bi di nuyu Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Amadou Bachir xalifatul aam li taifil muridiyya di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ba yéene ji am liggéey Cheikhul Khadim suñu Boroom may ko kattan ak ay xéewal ba mu àggal ko lu koy jotam. di ñaanal mbooleem xalifa yi nga xam ne ñoo ne ci Touba ak mbooleem Sénégal rek. tey jii nag ñoo ngi ànd ak yéen ci seen keppaaru taalif ci seen site internet Darou Vision ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Ba Diine tey jii nag ñu dalal waykat ba di Serigne Modou Boye xam naa dañ koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyoo ñu tàmbali ci liggéey bi bismillah Serigne Modou Boye. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di ziara képp koo xam ne moo ngi jàkkaarloo ñun di ñu seetaan ñaan Serigne Mountakha suñu moom dëgëral ko te kàttanal ko ba li mu yéene liggéey Serigne bi mu matale ko ca nam ko bëggee ànd koog mbooleem taalibe yi di nuyu suñu Seex ak suñu li ñu jàkkaarloo suñu Aliou ñu ngi koy ziara bu baax a baax. waaw jërëjëf Serigne Modou Boye néew bi rafet na lool macha allah matal na xam naa dañ lay laaj rek man at nga gane jamono ak fan. waa man xam naa 1995 ma ne du ko sori ci Saloum ci dëkk bu ñuy wax Kanuma nag ci département Nganda yaakaar naa. ginnaaw bi nga gane jamono nag ba toll ci wàllum jàng ci fan mooy sa jaar-jaar ci wàllum jàng alxuraan ak xam-xam. jàng alxuraan biñ ci toll yaakaar naa Xelkom lañ newoon fa la ñu yóbbu ci daara ji ñuy wax Touba Belel muy numéro 3 ci daara Xelkom yi dañ jàng alxuraan ci côté 2000 du ko sori 2000 jàpp 2001 du ko sori nga xam ne bi fi sëriñ bi di jógee ci 2007 yaakaar naa booba la tombeek surtout rek nga xam ne suñu ariwu pare ba nga xam ne booba lañ tolloon ci beq bi daanaka bi mu fi jógee rek ci at ma ca topp ci lañu bind kam bi jébbal ko doom muy Cheikh Mouhamadou Moustapha. ginnaaw bi nga jàngee pare léegi lan moo la dugal ci way woy it moom. ginnaaw loolu tax maanaam xam-xam bi wàllum jàng xam-xam bi xam-xam bi it fa lañ ko dooree. door nañ ko fa ci Xelkom foofu fa lañ ko dooree waaye nag Daaru Xudoos gi it ci kër sëñ Sohaybu daanaka fa lañ yeggale lu bari ci xam-xam. boole loolu yëpp mbusoo bi. daan nañ fa jàng ci ku ñu wax suñu Mor Bousso jot nañu jaar it ci école Al Azhar yii donte yàgguñu fa lool waaye ginnaaw bi daal ci lañu nekk di jàngale alxuraan ba loolu lépp bi ñuy jàng daan déglu bu baax it suñ Moussa Ka ci kàddu suñ Mama Ndiaye ak ñu mel ni moom mu neexal ñu lool ci bi ñuy jàng nga xam ne daan nañ ko jéemantu ca ba ñuy jàng alxuraan ba ni ñuy jàng xam-xam nga xam ne booba lañ ci door a man liñ ci xaw a man tuuti boobu ba léegi ci lañ nekk yaakaar naa biñ ko tàmbalee dëgg-dëgg daal xam naa ne
10 11 yooyu du ko sori waaw. ndax da nga jàng arut ba kii ba bi ngay say wayu njëkk boo daa fekk nga jàng arut wala ci ginnaaw bi nga jàng arut. waaw ci ginnaaw bi xam naa boobu moom yu njëkk yi sax daanaka yaakaar naa ne yu ma ci yor fi ni yaakaar naa amatul wala boog fàttaliku ma daal yu ma ci yor ca yooye boobu moom dégg nga maanaam li xewoon rek mooy dangay dégg baaxaru jës bu baaxaru muwaahib xel yooyu moo xewoon daanaka loolu nga doon toppandoo di ci way waaye ginnaaw bi ngay door a gëstu arut door a xam ba bu xoor yi ni ñu tuddee benn bu ne ak lay sartam la ci aju yëpp. ndax am nga soxna? déedéet man nag am ko. déggoo ci fédération yow sëñ Mouride Diakha Ndiaye. wala. macha ci yan an ngay waaye maanaam da ngay way ci maduna wala da ngay boole lépp rek di way. waaw man nag samay way xëy na madhu am na ci lool am na ci bu baax. waaye lim ci am it madhu. man ci daanaka bariwul ci ñum jëm. du madhu da nga ko yëkkati du ko jëmale ci ku ne. waaye ay am daax li ma ci def it daanaka génn Sëñ Tuubaa wala Serigne Saliou ñooñu ñaar daal xam naa ne yaakaar naa laa seetlu. waaye da nga way ci actualité daal. léeg-léegi dinaa ci way ci mbir yu mel noonu waaye bariwul lu ma ciy way xëy na daal ak loo xam ne ay jàngal la doon wala ay yeete xeet yooyu ay tanbihaat ay nasaaih xeet yu mel noonu ay wasaaya yu mel noonu bari na luñ ci way. kon xam naa dañuy dugg ci liggéey bi rek bu defee léegi nga xool ban xasida ngay ubbee. xasida gi ñuy ubbee xam naa dañ cee woyoon sëriñ bi suñ mag bi nga xam ne moom nañu ubbee mu tàmbaloon ci xasida gi moo ngi doonoon ci baxrul muqtada moo wax ne bismillahi rahmani rahim naa jugaat te seqi fi ay jéego dox ba cër yi sawar naa jugaat te seqi fi ay jéego dox ba cër yi sawar aw ngirum xalil ma di wéy ngir di way di bakkati mbër bul ma laaj ku may bëgg a way siiw na loolu ni géej ga fa ndar ahmadul xadim sunu mbër mbàkke mooy gawar te di gor way ko war na waaju fi am xel ma way ko mooy li ma nar kenn du moom amul ku ni mel jëta jug di dox di ko wër mësta sëqi jéego di jëm bunti bur di sàkku fa mbir mës la denc mukk alal ak tabam amul ku ko yor moo di ceebu waaju ko bay dootu xëy di wut lu mu for moo bari njariñ ta xajoo cam su nekk jox na ko cër mooy ngëneel lu yaatu li tey naanukaayu képp ku mar mooy wurus ku waaju ko tey taaru foo jëmit di sawar moo fi xew te moo mës a xew mbàkke xol yi ñoo ko sopp te xir moo fi xew te moo mës a xew xol yi ñoo ko sopp te xir moo di waame fépp la daj tey ma yemi fépp la sar kenn mës la gis ku fi am ñii mu am ku nekk di mbër kenn mës la gis ku fi am bis bu toll nii ni safar kenn mës la gis ku fi am may yi toll nii ni xasar kenn mës la gis ku fi wax lii mu wax yoneen ba ko far moo jëfal yoneen ba mu xëy naa ko raw nga kenn du la cor am nga dam doxal ta nga wéy raayo waa ngi yaay ki ko yor mooy xorom si diine ji tey gaañu nangu jot na bu wér mooy xorom si diine ji tey gaañu nangu jot na bu wér fam jëfee la kenn jëfewul àndu la xarit te du lar kuñ fa yóbbu woon du fatal julli bay safaaka witar yéem na ñëpp ngir li mu wax yéem na ñëpp ngir ñi mu yar ñëpp a xam ne ba mu ñëwagul sunna raaf na bay bëgg far diine néew ci xol yi ba kenn seetatul borom bi ko jar pàkki suuf yi yépp tilim ñee ngëlëm te lu tar ba mu ñëwee la yes ku ne xam moo fi yeesalaat mili ngir mel ni jant leer yi di tas dëgg fenk suuxali nar gaañu baax ñi ñëpp di bég bàjjo bay ngurum tuddi mer mboole yiw yi daw si di ñëw naa ko ñoo ngi yaay sunu cër Saalum ak Kajoor di ko way ak di sant tey mili mbër penku sowu ñëpp di ñëw yàlla jox ko nos yi mu yor yàlla lu mu dogal ko ko bañ faw lat ci géej gi naqar waaju teggi bàmba di foñ ëllëgee këram di saqar waaju teggi bàmba di bañ ëllëgee këram di saqar sant koy li war ku ne tey boole nit ñëpp la war
raw na ñëpp wéy na ba dem jàllu waaye basar yaa xadimu yaa wasar yi tey lu jag fi yaa ko defar yaa xadimu yaa amali raayu waan yaa mata wër yaa xadimu yaa amali wéeru waayu yaa mata wër mbër yu mag ya daan damu say suqa leen di jàgg di tër yàlla wet te yaa mën a muñ sedd guy yu tàng na jër gis ne gann waaye woyof toy yu tar ba mel ni ki gar sàmm boole ko tabe ak dëddu yaa ko def ci lu wér istiqaama sax na fi yow yaa ko dëkk def ko sa kër yaa di ceebu waaju la bay yaa di njub ga waaju la mooy diir feneen xamul la ko war yaa di géej ga waaju la mooy seen njëndox mu dal di ko war kenn du xam ne yaay rëy may yaay saxaar te deesu la kar lenn looy misaale mu doy ay mbiram amul dafa sar ay mbiram xalaat du ko daj ranul xel te bët du ko far ahmadul xadim ku ko mos xam ne leen melul ni xewar laaj ko góor ga dëkk fa bax daada bamba moo ko defar xaaji ibra moo di turam yendu naag sëriñ bi ci ker gumba laa ne matti la wan jant ngir ne manti ko yër xol bu gumba moo raw yi gët toq ripp fees sa kitër waaye la mbàkke mooy sama mbég say ngërëm de mooy li ma ñor nag ma sol ngërëm te jubal xol bi tey musal ma ci lor te may ma may yu yaatu ba daj pàkki suuf yu dolli ma wér moo di Moustapha taxawal ngir na géej la géej gudu fer loo waxit mu mel ni ki as toq ndox ci géej gëfandar julli naa ca sang ba ak àndanoom yu baax ya ko dar julli naa ca sang ba ak àndanoom yu baax ya ko dar. macha allah waaye am na solo lool suñu yoon waaye Cheikhul Khadim kooku rek moo jar waaye macha allah waaye dafa am baatu bu lar mooy lan. lar mooy ab jaam. mooy ab jaam. bàjj bay murum bàjj mooy xëy na mën a iblis lañ ci jublu rek. waaw bàjj bay murum tuddi mel. mooy ñorox moom mooy loolu nga xam ne bu naaj bi tàngee jër ñi danga ko gis boo ko daanee mu mel ne ndox te fekk ne du ndox ci dëgg-dëgg. sëñ Tuubaa kon dara ko nekk Bagdaad. Alxaaji Ibrahima mooy turam moom daanaka matoon na sëñ bi waajur daanaka nga xam ne ab naar la woon boo xam ne jébbaloon ci sëriñ bi ginnaaw bu mu ko tànnee nag maam seet ko càmbar ko ndax bi mu jébbalee ci moom it ay mbokkam doon nañ ko xaw a ŋàññ ci lu mel waaw nitu ku ñëw kii ngay jébbal ba noppi te yow ak cër bi nga am xam-xam dégg nang waaye mu leeral la ne débu ko rek ci noonu mooy càmbar na ko xool na ko ba xam sëñ bi xam na bu baax sëñ bi macha allah way am solo lool ci tamit way dafay dettal ne kiy wax nekkul ab jaahil ku xam ne ndax dafa am baat yoo xam ne bu ñëwee rek day dem ci lu mel ne téeru ndox yi waaw téeru ndox yi lu mel ne ay muxtaar adab ak ay maqamatul xarir rek ak yu deme noonu ay mudril kon macha allah way am na solo lool macha allah kon day ñëw ci ñaaru xasida gi rek xasida gi ci ban baaxul laa koy ak ci loo ko way ci Bahrul Basit lañ ko way mu jëm yi ci xëy na thème bi mooy doylu rek nit ku nekk war ko def tëggin bi moom doon ci Moustapha bismillahi rahmaani rahim dama ne yow saa xarit lu leetee doyloo bu wér li nga am te sant yàlla te xam sa dayoo dal di fa yem am fukki mbubb di ñaan am mbubb loolu du ngor as gor dafay doylu sax ci sant sàmm ngoram wax nit sa aju mu siiw ñëpp xam te nag du ko faj loolu jar na noppi ba doo wax kenn aju mu xam yàkkamti ak bëgge ak ñeetaane mooy li waral nit jaay ngoram jënde xaalis fàtte bis ba nu jëm ak dëkke seng te jël sa bët bi teg ko ca kaw borom étage ne ñoom ngay toppandoo bëgg dem doo dem te doo baax le doo am say mébét abadan ngir sant moo jiitu ndol leen sant war na ku gëm foo gis ku sol ay mbasin yor ay oto makki kër saw fitna tëf kersa ak jom dañ ci yow nga wedam am jërul di nawee nit mbir ma jar di nawee nit moo di jub sell biir ak bitti foo mën a jëm kenn mënta ñàkki mébét kenn mënta ñàkki mébét kenn mënta jot mébétam loo am amit du la tee am solo say wuta am loo bëgg yi di ko wut sooy am ko gis lu taxaw amul ci nit ñi ku am lam bëgg lépp ci xolam ku am na sant te moom ku ñàkk sant te moom julli dafay gëm boroomam gëm itam dagalam ñëpp maase am mënta am ñëpp maase ñàkk du am yéem naa ko ju xanti woo am rek ci gum ci anam
te nit ki lay tax ñu daal koy teg ci kaw di ko naw kenn dootu gis ayibam kenn dootu gëj fa këram loolooy alal na ko am ak nu mu ko mën di amee fu mu jëm ñu daal ko te buy wax ñëpp déglu waxam ak ñàkk nag ko mu dal tey boo yeboo bañ a wax loo wax ñu weddi te loo def ñëpp daal ne accam doylal borom bi te féeteeg moom ndelum defa gën duniyaa du kër diir bu gàtt mbir yi daal di xajam ak doylu waaju ko am wallahi am na lu rëy ku ñàkk ak doylu jàmmam jeex na fu mu mën a jëm xëy añ di ndékk di reer chaque jour di tëdd di nelaw ci lal bu nooy loolu doy na cant doy na ngërëm ngir am na ñooñ bu ñu ndekkee mbaa ñu reer duñu añ teewul ñu mun xam ne yàlla bëggee noonu mbiram tuub naa ci yàlla te koy ñaan njëggal ak ngërëmam te lépp luñ dugg yi yàlla nañ ci génn ki ndam sunu xol yàlla na ci buur génnee tilim ak itam feesal ko ak bëgg sëñ Tuubaa te sax ci mbégam sallallahu wa sallama rabbil arshi malikuna ala nabi ak it saabaam yu ñëw yata xam sallallahu wa sallama rabbil arshi malikuna ala nabi ak it saabaam yu ñëw yata xam xati saa xadi masha Allah way am solo la moo tax nga way lii la moo tax nga lii nag circonstance bi ko waral moo di sama biir néeg laa toog xam naa sama biir néeg dégg ku ñaan maroom ab mbuub ak jee ba ma ko déggee rek exactement man xam naa ne rek ki mu ñaan du ko may te moo tax ma ne am fukki mbuub di ñaan am mbuub la lu ngor asga dafay day sax ci sàmm ngor mooy rek kooku lu tuuti ay yére am ëpp na fukk waaw te it kenn ñaan du ko leer man leer na du ko may te boobu it may ko waaw. macha allah doomu aadama moom bii baa mi suuf rek nga fees biiram waaye day fees biiram macha allah rafet na lool xasida yi am solo wax dëgg yàlla yaa ngi ciy jàngal baax baax waaye lan mooy wedam mooy xeetu xëy na mooy ruus rek maanaam ne teg amatul ko ji wala xamatul wax xantiwoo mooy rek xëy na mooy fexe góorgóorlu ca lool xantiwul naa mooy jéem a góorgóorlu ca lool la duñ ko sàkk ñu koy laaj pour ñi nga xam ne sian masha Allah xas dëgg am na solo lool yaa ngi ci jàngal baax baax day ñëw ci ñetti wax xas dëgg rek ban baaxul ci loo koy baxru bi mooy doon baxru tawil moom yaakaar naa ci koor gi weeru koor gi passé laa ko defoon lii bokk na ci li ñu gën a posé yi ñu def ko ci mooy bi mbirum màkk ak bàkk loolu du ci feeñ nag waaye bokk na ci li tax ñooy ci tëgg bi doon ci waa fa'ilun mafaa'ilun bismillah. asalaamaaleykum gaa ñi sëñ Modou moo ñëwaat te fas yéene laa biirati bokkam yi soññewaat salaamaaleykum gaa ñi sëñ Modou moo ñëwaat te fas yéene laa biirati bokkam yi soññewaat damay gis ci ay jullit yu jug tey waxi larax di sos ak di seere yi neen yu rëy ak di toqalaat commentaire yu ñaaw YouTube di saaga ko wax lu bon gënul mbokk nan seetaat sunuy kàddu farluwaat commentaire yu ñaaw YouTube di saaga ko wax lu bon gënul mbokk nan seetaat sunuy kàddu farluwaat ki ngay saaga YouTube doo ko taqal ci saaga kon lu jar bindi foofee saaga yooyu dootu xëy faraat fayuy saaga waaj yuy def ko ab coono far ku lem lu dul taqi kay nag yomb naa muñ te wàññi baat ku sax ndar nga sax jurbel ki sax fii nga sax tugal bu lay saaga bul koy déglu moytul moo xaasamaat ki fii saaga ak kii fayu ñoo bokk diine ji di islam du tee kon tey ñu sellal te tuubiwaat lu ñaaw kat du islam diine mooy yiw di wax lu yiw ku dul wax lu yiw tey woote woo gëm amul xalaat ku xool suratul ahzab yi mu jëm nga dootu wax lu dul yiw ngir mu way baax yi nan jéemi caa awaat abu qaasimin yónneen ba neewoon na waaju gëm boroomam te gëm bis penc nay wax lu nuy nawaat kilifay sunum réew démb daawuñ xoloo ko wax lu ñaaw kenn aw yiw leen xamul daa ca soññiwaat kilifay sunum réew démb daawuñ xoloo ko wax lu ñaaw kenn aw yiw leen xamul daa ca soññiwaat te tey waaju dem YouTube commentaire wax lu bon nga cay gis ci ay jullit yu naa ñii lañu royaat lu
lu jar xaste lan moo jar di saaga ak tontu nit bu doon tontu rek kay yem ci kon sax du jar waxaat lu jar xaste lan moo jar di saaga ak tontu nit bu doon tontu rek kay yem ci kon sax du jar waxaat dañuy tontu wax loo xam ne moo yées la kooka wax moo doon wax yu ñuy partagé muy tas ak ay tasaat keroog yow mu badrin yàlla moom naa fa aqibu ci kem rek liñ leen tooñ te muy sax de moo gënaat farul bàyyi wax njol màkk wasbir lu tey ñu sax ca loolee di muñ ndax yàlla xéwal yi yokkuwaat te léeg-léeg nga déggi sos yu ñaaw waaju fii wuyu ne julli la fa taqal ko mbokkam ma tey sosaat te léeg-léeg nga déggi sos yu ñaaw waaju fii wuyu ne julli la fa taqal ko mbokkam ma tey sosaat ku ñuy yar la tax ñuy yar ko mooy waaju kenn yarul bu ñuy dox ba fiiroo moom mu wan ko yaram wi yaat waaye mbokku del jéggal ki lay toon di jokku yit ki lay doog di jox yit waaye jalay xañ ka koy joxaat ne loolooy jikko yónneen ba bur yàlla wax ñu roy ci moom bàyyi Ibrahima mooy mbër mën nañu royaat ñu xëy bokk nag loolu mën te séddoo li gën ci kon de mooy bokk daal koy sàmm ndax léegi mu gën di naat te liñ bokk moo gën lépp muy diine bokk gëm di jullee ko selmal gaa yi nan farlu takkuwaat damaa yor sama laa biir doon jox ko say xarit samay bokki jullit ñaan ci buur dal dinoo mayaat alal Mustafa al maahi salaama ilahina maa al ali wal ashaabi ak ñii di yee salaat alal Mustafa al maahi salaama ilahina maa al ali wal ashaabi ak ñii di yee salaat macha allah xëy na am na solo lool maanaam xam na ak lëbër la waaye tamit de maanaam ak si dëgg la doon ndax maanaam ñi ngi wax ni dafa daanaka mën naa la mooy xew léegi bu dëgg ci internet bi da nga ko xam maanaam saaganteeg ci am ñoo xam ne sax bu doon baadoolo ñoo ko def ak ñi nga xam ne ay ndawal waaye ba ci kilifa dañ cee bokk di wax lu ñëw ci internet ca loo xas dugg ci internet ba ilaa yow di du far boo faal nag bu dee nekkul jaar yoon rek mooy fekk sa bàmmeel loolu dara ëpp na ci dugg te yaakaar naa moom daal macha allah lu waay jëf ci lu baax ci àddina bii rek boo duggee si bàmmeel xëy ko wax foofu dara fa dee war xawal asiya alil amwaati arju ila dunya mal xayaati wala suwayatan faqat li yamalu salihatan tanfum in xabalu kon loolu am solo macha allah xam naa baatu bi may laaj mooy laax mooy wax ju amul njëriñ wax yu caaxaan macha allah kon am na solo macha allah xëy na solo kon kan xëy na nga ci tegaat xam naa ëgg na jiite yàddu boo xam ne dañ ci tagg sëñ bi bismillahi rahmaani rahim xel maa ngi buur jublu Tuuba xol bi dal di gëlëm cër yaa ngi yooyu ngir cofeel ronxoñ mel ni ki taw ab xol bu mandi ci géeju sopp lem du ko saf as ndox su ndox wuute naa méngat mu sell te lëw kuy xëntiwoo xond yi ndox de booba gisul am lëgg muy walta neex loolu péex ma des di ngelaw géejum ngëneel gaa ngi yaatu waa ju ko mos tàggu maral lot ak tir sax ci jàmm ko yiw luy barke ak di ngëneel te yiw ku koy xale wër jug mooy ko sooy na te dootul gis ko fu mën a aw mboolem lu baax moom ci tenxam yàlla mooy ki ko jox mboolem lu baax waaj koy bañ faw des na ko caw Cheikh Bamba laay wax te mboolem njariñ ñëpp ko xam noor ak nawet way ko mooy sa mbégte bañ di selaw moom mujjee ñëw jiitu ñëpp bët mës la gis ku ni mel yàlla ko tànne ca biir tànne fee teg ko ca kaw bu sëy ak Kamb ak Xasan luñ mës a wax ci tagg yónneen ku baax yi wax na tey lu ko raw moo jar di xëy ak di gontu yi sakku ay ngërëmam ngir kum ngërëm ay biram jag dootu am joti jëw ak tat ci moom la ko niir yi taw yi far di royee fu ñu tuddee tey ak tabam tab yëpp dal na xeraw kenn dootu tudd tabu xaatim nga mbaati tabu Kamb bu nu maamata ngir seen tagg mujj na sew kenn dootu wax lewetu Ahnaf ga ak di ko naw ngir ak lewet moo ci raw sax duñu tax yi tawoo ay yóbbu muñ gëm yor suñu waa ji mën ko wan moo jël la wax bàyyi naw tey len gi ñëpp di naw fii di waag jomam ja ak i njàmbaar ga kenn mësu koo gis fii ci àddina est-ce que mës ci taddu law taaram gu rëy ba ca moom te fàttaloo nañu ñun taaral ku tedd ko Yuusuf Mbàkke moom mës a xew buy ree di muñ mel ni leer mooy xuuy ca ñaari tuñam lëndëm yénaa yi njàqare tis dëdd mbégte ma ñëw buy dox dafay gaaw du geesoo fu mu jubal fa la jëm fu mu toogee day jublu penku yi waare tey wax yiw jaaxal na fóoree ak way xam ne ñëpp ko weg fu mu jublu yiw yëpp jëm foofee te mel ni ki taw xéwal yi ñëw na tasaaroo diine daj fu ne tey allahu akbar di jollee fépp fu mu masa aw tey ji ko dem daw ma dem maa yomba dem këttunoon dem kab du pees jaari wiir xam ne kooka du ndaw ay at la ànd ak tubaab bi sax ci def la ko war moom rek ànd ak sant fu mu fi taxaw tukkeem ci géej gi juróom-ñaari atam yu tafal ay weer la delsi ak ndaram ñëpp di naw kenn mës a def li mu def kenn mës a wax li mu wax kenn mës a am li mu am moo jiitu mooy ci fi raw waa penku ak sowu maasee nañ ca xam ne ke moom feeñul ca way baax yi dootul feeñ ci ñi xale ñëw
fekkoon na sunna siraaf mooy yeesalaat ko bu wér moo jël joxateeku woon fil amri dara di ko ñëw bégloo na yàlla te bégloo Moustapha ña ko dar bégloo ñu baax ñëpp merloo noonu bu mag ba te sew tey sant rek nu war tey jéem a sax ci ndigal moo nuy jariñ ak di teet nag ay teram di ko daw Cheikh Ibrahima Diop machan yow mbëri mel ni ki sëñ Moussa Ka sëñ Kéré sëñ Mbaye Cheikh Ahmedou Diaw Cheikh Ibrahima Diop machan yow mbëri mel ni ki sëñ Moussa Ka sëñ Kéré sëñ Mbaye Cheikh Ahmedou Diaw wax nañu wala wax arab taxti ñu jot asaka yi suñu waaja naa fa tëjee fii way wi kon te taxaw bur yàlla na may xéewal yu yaatu ba daj suñu yéene amina ngeen wax loolu gaa yi ca kaw muccal nu feexal nu may nu tal jubal suñu mbir guddal suñuy fan ci barke bi sëñ bi ñëpp di law sëñ Sidi yàlla na ko buur yàggal fi tëbb ko wér moo képp ku mu jiite tey jullit ñëpp ngi ñaw sëñ Muntaxa na ko buur yàggal fi tëbb ko wér moo képp ku mu jiite tey jullit ñëpp ngi ñëw sallal ilahu alal muxtaari musamanin moo waa këram ak itam saabaam yu xam yete ñëw sallal ilahu alal muxtaari musamanin moo waa këram ak itam saabaam yu xam yete ñëw masha Allah masha Allah xam nga sëñ Bamba affaire bi loolu xool mooy lan xon xëy na mooy fu ndox nekkoon ba xëy na la ca des amatul solo nga xam ne ñëw na lool xam nga lii moom jàng ay ñoom téere yi moom faaw nga dux géej ci loxo da nga xam lii moom masha Allah dafa am ko ne rek way moom dafa am solo waaye nag ki la gën a xóot ci loxo rek kooku waaye mooy gën a kii di nuyu sëñ Amadou Bass ak sëriñ Dame Diané damay seetlu seen way daanaka ñoom bu nu wayee rek danga xam ne kii fa mu tibbee fu sori la waaw fekk nga géeju dëgg dëgg moom masha Allah waaye tamit war nañ ko wax yàlla masha Allah ndax xëdd gi ñu way rek xamal ne kon géeju ci wàllu luxa te loolu moom mooy xam-xam daanaka mooy xam-xam boo xam ne gars yi dañ koy def classe dañ koy def masha Allah rafet na lool kon dañuy ñëw ci xëdd gi ñi nga xam ne dañu nekk ci néegu sëy waaye mu mel ne doom joo xam ne wala baay boo xam ne da doon dénk doomam mu war a mel ak buy sëy na la war a doxale waaw doon baxal basit kii ara ci tëgg gi Moustapha Ñaŋ Faañ bismillahi rahmani rahim saa doon de yow yaa ngi nii tey bëgg a génn sa kër di dem ci kër goo mosul xam tey ma dénk la bir may naa la jëmm ju baax am ngor te forcé amul lii la bëggoon sant naa bur yàlla tey ci lu wér kon boo demee na nga sëy ngir yàlla sëy bu rafet tey sàkku barke ci moom ngir xam ne mooy li la war njëriñ lu sax coono moo koy yit loo fa amul danga ko jëful boo demee farlul te doon ko sawar baykat dafay gaawtu ndemkat bàq tooy na bu wér bu mu tee jiwam bàyyi bañ for man ko mooy wutte for ak ndaw de mooy bàq say jëf moo di saw jiwu yow jiwal lu baax kon ci sa ndaw bay ko nag ba mu ñor kon bay ma saa yu ñoree nga fàtte loo mos a daj ci coono kuy jëf ngis tal nag du dañ ci naqar kon bay ma saa yu ñoree nga fàtte loo mos a daj ci coono kuy jëf ngis tal nag du dañ ci naqar na nga koy sukkal di ko raamal xam wér la mu bañ tey daw ko faw te xam la mu bëgg sax ca bu wér melal ni xo bañ a diis looy dugg nay ndigalam bu mu wala ngay temp kay yee xam te luy wute mer bu doon sonn ci laaj loo ñàkk muñ ko tabul jàmbat sa mi say morom doylu te sàmm sa ngor kenn mënta ñàkk mébét kenn mënta jël mébétam loo am amit du la tee am soxla lii na la bir déet julli waxtu wu jot tey woor ci saa yu jotee tey jëf digal bañ di génn yi dox lu dul lu ko jar doonal ku sell te lamboo kerse tey di ko dalal bul dégg tëddal na rek mattam nga dem na far sàmmal ko léppam ci biir ak biti fa mën a jëm sàmmal ko léppam ci biir ak biti fu mu mën a jëm bul soppi yow sa doxin del sax ci jëf la la war bul yàq bul ñaxtu bul yokkat ci muñ na nga mun tey sax ci sant te bul werante mukk ci mbir bul dugg yi lu sa yoon nekkul te bul wuta am ay àndandoo loolu leen bay wax ku ne lu la wér bul yow te bul xase bul rambaaj te bul bari wax te gan gu ñëw na nga ko yaatal moytu jëw ak i wor bul jëf ngir bëgg taggu nit ñi baate ragal aw ŋàññi looy jëf na doon ngir yàlla mooy ki ko jar bàyyi mbéte ko bu wér foo toll del rafetal jëmee ci moom bu mu tilim bu mu xiif te it bu mu mar ndayam ji jàpp ko moom it wekk ko jox ko cëram bul toog mu di liggéey lu mu bëgg na lu la ñor mbokkam it na nga leen téye fonk kuy xaritam ngir moom te bul ngottu ngir kat ngottu day xañe cër saa gaa yi yéen tamit ngeen déglu tuuti ma ñëw yóbbante leen ci sëriñ Jax kàddu yi na ko yor jigéen ko yor ko dafay xam na ne day ko matul mu koy yëram saa su nekk it moytu ko teg yar tey jëlale muñ saa su nekk itam te yëg ko mat sëkk li mu doon nag ci moom di ko yar dëkkoo ko dëkkal ko tey dundal ko kem la mu man tey woddu ko sax ci góor góor loo ko def la ko war sëñ Cheikh na buur bi defal ko wér saxal ko ci muñ sëñ Cheikh na buur bi defal ko wér saxal ko ci muñ guddal fanam may ko ay xéewal yu lal na xasar
jàmmal ko féexal ko sottal lépp luy mébétam te may ko kattan balum xëy song dal di ko tër sëñ Cheikh na boobu jàmmal ko féexal ko sottal lépp luy mébétam te may ko kattan balum xëy song dal di ko tër adduna moo tëdd nii rek doonte mbégte mu sax ngay wuti foofee de kon doo génn tey ci sa kër saa dénk baa ngi jëlal tey jëf ko kon di nga am aw tag woo ba ilaa yow xiyaam du far yàlla na la yàlla defal ay ndam yu rëy fa nga jëm sàmm la aar la bu wér mat musal la faw ci lor defal la jàmm ko yiw ak wér te may la itam njaboot gu barke ci barke Mustafa ña ko dar salaatu rabbi ala al-muxtaar fi abadin wal ali ma sahbihi fekk jant banque di wër li mu bay yaa ngi moo tolloog li mu ati sunu maam jaaratullahi kon farlul ci roy ko bu wér li mu bay yaa ngi moo tolloog li mu ati sunu maam jaaratullahi kon farlul ci roy ko bu wér. Masha Allah loolu mooy jël royam am jaar feral ba jaar ba ñu am jaar sama jaar jaaroon rek. temp mooy dox ndànk la. Masha Allah kon day ñëw di ñaan xasida rek. ban baaxul la ci tëggin bi. baaxul bi ba tey mel na ni baaxul tawil la. muy fa'aalun mafaa'il. bismillahi rahmaani rahim. damay dàq njortal waaja réer yi xamal ko tey di ñaan yàlla taw fee xam musal ma ci ay larax. damay dàq njortal waaja réer yi xamal ko tey di ñaan yàlla taw fee xam musal ma ci ay larax. ragal kenn mbaa soxlaal ko tax til ma fonk nit ku may fonk daa lay fonk ngir yàlla rekk tax. te it bëgg ak fonkeel ci nit weeg ma jox ma cër du saa mbir ne man as ndonga rek laa suxee bu sax. li may xantewoo mooy jéem a jëf. li may xantewoo mooy jëf ndigal jéem a daw lu bon te doo ngir ma jéem caa aw te góorgóorlu jéem a dox. ku may ŋàññe kay xas it ku may ŋàññe kay xas man de baal naa ko aw ma jot ku tooñ naa ko ñaan naa it mu jéggal ma bañ a ax. ku lay nuyu sujjootul nga mer naa ko doo murit mooy sujjoot kon léegi lii jar na ren a kex. murit jëf la duy wax rek sëñ bee di ab sëriñ bi ñëpp gëm te moom yoon yi moo xam itam li rax. murit gii duñ moo ci dugal ak di génne tey ku nekki na xool rek di gëm ak sëñ bi jéem a fax. deman saa digg ak sëñ Bàmba lay jéem a xante woo mu nangul ma tey sa lépp moom rek laa ko jox. dama xamewul ci fonk kii mag la mbaati ndaw jullit yëpp man laa fonk ngir yàlla rek tax. ñaaw yoonu njub laa naw ñaaw yoonu njub way deng laa naw te sax ci roy ca seen njub ga tey farlooti ci jëf tamaytu wax. ku jub rek laa naw man na doon ndeng mbaa soraan ku jub it la yàllay tànn méngoo ko muy lu sax. le temps passé daa jot nit ki xool xippi ay bëtam te dox jëm kanam bañ te dox jëm kanam nag bañ di geesoo ba fii su rox. ku feebar na dem docteur ku xunduñ te bëgg ndox na dox jëm ci géej nag bañ di doy doo fi kopp ndox. su may wax damay leeral su may dox damay baral su may lekk day tey bokkuma gaay fii warax. samay mbañ ku koy lim doo fi jug waaye naa ci lim lu tudd woo la ngay yot mel ni say tànk daa fa nox. yorooy casque toog saa wet di tànqal ma ciy misik ak it doom ju yaayam wàcc mu rafle jug di dox. kafe ngoon gu tàngul noonu ak ceebu jën bu wow ak ndox mu seddul waxtu yi ak garab gu gax. sama bëgg moom day génn xam nañ ko ñoom ñi xam ñi réeree ko réeree nañ ko kon nag jarul di wax. salaatun wa taslimun ala mustafa nabi maal ali wal ashabi fekk daan yaa ngi tax. Masha Allah Masha Allah. xam naa ne bu dee sa kàddu yi déggee daan si moom moom nga dégg nag maanaam xasida gi am na solo lool Masha Allah waaye ba gis yoo xam ni maanaam su jógoo loolu nan la demee daanaka mas dafa nit moo tax mu daan wala. waaw xam naa léeg-léeg xam na am na geneen xasida sax bu ko gën gi goo xam ne ci xeet yooyu la jëm. waaw ngir léeg-léeg man dama mos a daje nit mu nuyu ma xëy na ma am su jootal ma xëy nit jàppoon na ne sant yi mën naa Mbàkke rek lay war a doon ma loolu yaakaar waaye ci nesu ma mu dégg ku may woo jaar ci sama san maanaam mu mujj nag maanaam tàng jër ca ba mu ko déggee rek maanaam soppeeku sëñ bi tàng sama kaw carrément ba ma jàpp ne man daa am leneen lu ma def sax ngeen ma ndég te yow solo mag nag ñu teg dégg nga maa ngi nuyu suñu doom ma ñu naan wax sëñ ba wax ba gën a xaw tàng yëpp man nag man boobu xaw ma lu may wax sax damaa jàpp ne leneen daa am leneen lu xew léegi tey Masha Allah di mel noonu
maanaam moo koy wax. da ngay nuyu ni sujjóot ma yow xanaa doomul xanaa tijaan naan xel yooyu wala mu xaw ci mer nii léeg-léeg nga nuyu nit maanaam mu jël sujjóot la xëy na ba noppi jëlaat loxoom ba du la ko jëlaat xel yooyu maanaam sujjóot mbir la moo xam ne ak tabarruk di sax maanaam ci jëmm ji nga barkeewu ci moom léegi nag loolu jàpp naa ne waree sujjóot farsik nit te ñàkk koo def ak di ko def tegtalewul ak murid xam nga dóomal la waaye loolu day mel ne kan waroon wax day mel ne am njàng surul wala kon day nekk ab jaahil dama yàlla jégal ci kàddu gi ndax xam tax maanaam ñu téye suñu tuwaay yi jàng yëpp gisuñu fenn suñu tuwaay da ngay sujjóot nan loxo dala xaj bii mu jàng dafa wax ne booy nuyu nii na nga dëral say loxo nga dëral bi bu dee yàq ko nuyu na nga kii kon loolu dafa nekk loo xam ne nii yow lii nga def maanaam ca loolu koo wax fii day xaraam sujjóot fii kooku kenn waru ko sujjóotal ndax koo xam ne boo ko sujjóotalee mu kii kooku day xaraam sujjóotal loolu ci baaxam kon loolu lu am solo masha Allah xës dëgg am solo waaye xam naa ne ñoom ataaya ak kii karaw tànk yi yoo xam naa ne wala gars yi dégg kii waaw masha Allah sañ bañ mu bëri wax dëgg yàlla war ngaa mën maanaam lataan yi gis naa ci lataan mooy leen fi waaw mais dafa jot rek ma le temps passe. donc daal sëñ bi xarañ na macha allah xundooñ mooy loolu moom. xundooñ bi mooy maanaam tax rek. waaw loolu mooy da cee mu xaaral rek ñu yanteer yi macha allah macha allah waaye daal dañ koy mën wax dëgg yàlla macha allah kon ban xasida la ñuy kii waale. xam naa wala mën nañoo ñëw ci boo xam ne rek xëy na daanaka sorewul moom bii. waaw macha allah tey ñoo bokk benn mbax. waaw kon baax nga xam ne xaw nañoo duggante moom tamit ci tawil la ma ne ku may teg sëriñ nag tax ba ngay sukk koy nuyoo ma ñaari loxo màggal ma man doon ma sëriñ bu dee yàlla rek moo tax nga doon def nërëm ci man yàlla moomee gis na say mbir ci ak xarañ sama jublu doonul bëgg ak pal du wut alal sama jublu doonul ñoddi mbaa xëccu ak cëriñ sama tur Muhammad sant weey booy nga xam ko tey li ngay laajoo ndeem sant ngay jàppe ni weteñ da nga yeexalaaj noo sant xam naa ne moo waral nga def nii nde boo laajoon ma doo def ko far ko muñ jërul mer da ngay laaj nit ki noo sant laata ngay nuyoo ndeem mën a koo gis da xam soxla mbaake wañ li may laaj la li may wax te lay laabiire mooy lépp loolu def defal yàlla tax ngir mooy ci am fay te man te sañ li ngay jàppe nit nay njub ne njub rek mooy li wér te moom rek la yàlla yi xool ci nit lii ma wax du lañ su fekkoon ne ceexu maam ya mën naa jëriñ ma tey damay féetewoo toog waaye loolu yi amul njariñ shérif la bu wér man booy te taxtil ma koy damoo damay jéem a dox ndax lee ma xëy yegg ci taxañ jëfay tax ba nit jël ndam yow toog rek tey ndamoo sa ay maam lu muy faj bis ba ñuy fay te kenn du bañ la nit di rawee góor lu ciy jëf tamoytu wax amub yar tamoytoo beew di mbëkkee ko tëdd di ndaj ku yor barke boobu moom la war mooy nga xam ko tey fexe sàmm loolee sax ci roy maam ya tax nu añ ku ne xam ne maam yooyee da jëf nañ ba lakk ndam yu rëy kon lu tee tey yi nu jug aw ca fañ doxañ ku am maam yu baax aw yoon ba tey farlu sax ci roy ca maamam yi koo kee raw na maasamee jar na kañ na buur def nu roy suñ maam yu baax yooya daa jubal te am way gu tax duñ wàcc ngir moom a def wërëñ na buur def nu roy suñ maam yu baax yooya daa jubal te am way gu tax duñ wàcc ngir moom a def wërëñ asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah xasida yi am na solo lool dama cee gis ñeen ñaar ay xool yoo xam ne da nga ci andi moom xasida yi xëy na yaa ngi tontu waa ji waaye yaa ngi ci jublu jàngale ndax am jubal ka am solo ndax inna akramakum indallahi atqakum kon dafay ñëw waaye bu demee ci suratul mu'minuuna fa idaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum idh hum yatasaaluun kon xañ na askan baax na waaye nag suñu sax si la woy na ko is akramul abdi indallahi aktharuhum taqwa waaw masha Allah suñu sax si la woy na benn xasida naan bàmmee laxat am na sax ak jaar lu nekk nga fa ci xeeti mbugal itam lu nekk ma nga fa mu ne daaxal lëndëm ca soogee ma nga fa ci bépp nit bu ko buur boo dee mu tànc la fa dana baan sëtul damee baaxa joor xamal ne nëw ko kon lu am solo masha Allah xasida yi am solo day waaye ku am solo xasida yi tax koo gudd ñu jëm ci rek kafe ngoon kafe ngoon de médecins yi xam maasi nañ
dëppoo ci solom ak borom xel yi xam kafe ngoon gu jaar yoon ku set lool sawar de moo koy defar def ca nag man mënal su koy saf dafay ñor du xaay mbaa mu xam su koy dëbb day mokk moytuy xajam su koy segg day teylu seggam du nax su koy suukari saf te bu mu ëpp itam su koy tàngalaat it dafay tàng suy raxas kaase day set su koy teg ñu yem te kafteer ba jekkit palaatam ba set rafet loolu niroo kaase mel nii dërëm su noppee ba jël xel yi teg caaf la ciy naqar dal di dem mbir te ñëw ngay xalam su may naan kafe ngoon gu mel nii ma wax damuy bég ba muy feeñ ci saa xar kanam adim yaa aqi qahwatan fil masa walaw jur'atan bul ko xeppul na am dafay dindi tayeel di far ay naqar dafay teyeel xool dindi nax-naxam dafay ubbi am xel di faj ay tawat dafay def ci nit ki ca warteg yaram ku mën daal suba ngoon na koy far saxal balaa day kafem kon mu làq yi ngërëm ku mën daal suba ngoon na koy far saxal balaa day kafem kon mu làq yi ngërëm. macha allah xam dëgg am solo lool. man say kàddu bu ñu déggee bu sax waxul waaye dana futti woon. waaye xam naa boo woyee kan war ngaa woy caaf kafe ngoon rek caaf ngoon la xam naa. waaw mën noo ànd. su noppee ba teg caaf la. su noppee ba jël caaf xel mu wax dégg nga ma xam daal di dem te ñoom nga xam. macha allah wax dëgg kon caaf ñëw rek. macha allah maa ngi yàlla may na ci lool waaw may na ci way lool waaye dama ne daal loo xam ne nga xaw a seetlu loolu mu doy noonu rek man yow seetlu naa la wax naa seetlu xam nga xam ne seetlu naa la nit nag. waaw xëy na man ndax xanaa li may njort ne moom la rek mooy fan yii rek am na ku may laaj ndax dama soxla daal sax xas yi rek boo xam ne nga koy ci lu mel mbëggee laa ci gàttal. loolu boobu kooku ci arab na lañ leen wax. la waxee loolu lépp. maanaam ci la ma laajee loolu lépp. du waxutoon wala bindutoon wala. waaye ma xamal ko ne ko man wax dëgg mosuma ko woy ci ba ma tàmbalee ak léegi ba léegi. la mun si bidaayati xatal aan. waaw boobu léegi mosuma ko. waaye daal teewul sàkkoon na ko it ci man wax dëgg yàlla ngir ma mooy waaye. xëy na daal kii wu mu ba léegi. ba xam li ñu nekk moom. mel na si Moussa nga xam ne moom bari na ci li muy wax. lu bari bari. daanaka day dugg ci mbir yu bari. ci domaine yu bari. waaye teewul damaa jàpp nag comme way ak xeetu lu mel ni ak way daal warut a feeñ ci way. ndax wax dëgg riis na riis boo xam ne. mel na noo xam ne maanaam ay caax waru caa jëm te waroo ko caa dugg. ndax te it am na yoo xam ne boo ci naree àgg rek da ngay dugg ci ñi nga xam ne. wachanro yëpp ba xam mu waaw alentra bi te mbir la moo xam ne yonent bi ne la ay yemtali batnu ahadikum daman wa xayxan xayrun min an yemtali chanro biiru kenn fees dëtt dara ci yéen moo gën a fees gi maa nga xam ne kon way day mel ni lu mu am solo yi am na danse bu ci nekk te it ñoo ngi wax ne même Ibru Xays nga xam ne moom la yonent bi waa xaay change na wér na wér xadis la am nañu ne wér na waaye lu mën a xew rek mooy am na waykat yoo xam ne yu fa jëm mën a xew léegi nag li muy am solo moo tax war ngay suuraale ba bañ a dugg ci yenn doom ba bay àgg fenn ci wàllu ba ci xaaral comme ne soxla rek di jàng téere yooyu rek xam nga yooyu boo ko jàngee rek boo ci sukkandiku rek nga xaw sànq day xaw sànq ndax waaye moom day xaw doy waar lool waaye di doy waar waaye rek da nga koy jàngee loo xam loo xam xam-xam rek waaye bul defee nan jàngee nan jaar ni mu war a jaar déedéet dootay sànq nit macha allah wax dëgg yàlla comme ne wax rek xam nga nit moom ragal yàlla am solo wala xam ne ba tey ci lu baax la xam wax dëgg yàlla macha allah ndax moo tax may laaj ci question ndax yàgg naa déglu say way xam nga doo ko xam na waaye da koy déglu may da koy siwul baax a baax waaye dama ne dafa yoo xam nga ko seetlu comme li nga wax rek waaye moom ginnaaw loo xam ne da koy jël suñu ci waat dugal ci yéen sax ak gars yu baax yi loolu war ngaa fexe ba rafetal ko day jox nga tàggoo rek tàggoo boo xam ne du tàggoo xam naa ñoo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp di la sant yi ci invitation di sant suñu di am mbégte loolu ci dara bi ñaan suñu borom
dafa leen tawfeex te defal ñu ko bàyyi suñu kilifa bi nga xam ne moom la suñu borom tere ni si am lu taxaa ba naan yëpp yegg maanaam ku am yéene wax dëgg ci yoon université bi mu naan lépp suñu borom sottal ko ba ñëpp fekk ko dama yéeg ak jàmm ñaan suñu borom gi def ci réew mi jàmm wala yokku jàmm bi bu baax a baax ñaan ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëriñ Modou Boye kàddu yi am solo tool yi mi jàll am solo macha allah yàlla suñu borom dafa la tawfiix ba gudd fan gën a wér ba yokk sax xam-xam ak seen Xadim kon képp koo xam ne nii bëgg naa si Daara Vision day dem Play Store rek bu bindee Daara Vision rek dana mën a am application bi kon waaye dañu siyaare sëriñ Mountakha Mbacké suñu borom yàggal fi loolu téer ak mboolem ay magam mboolem ay rakam ak mboolem jëm suñu tuwaay yëpp tër bi yëpp rek ak mboolem Sénégal waaye di ñaanal sëriñ Cheikh Mbacké Madina sëriñ moom suñu Mbacké Madina di ñaanal suñu borom may ko fan gudd ak wér ak mboolem jëm suñu Mbacké Madina mboolem jëm suñu tuwaay yëpp rek di siyaare sëriñ Saliou Samb di ko ñaanal di yàlla yokk ay leeram ca barsaq ak di ñaanal sëriñ Abdou Sadjiri ak mboolem waa daara ji sëriñ Cheikh Fall sëriñ Cheikh Darame ak sëriñ Cheikh Diom maa ngi siyaare bu baax di leen ñaanal suñu borom tax leen tawfeex ak mboolem ak di siyaare sëriñ Aliou bi nga xam ne mooy borom Daara Vision di ñaanal tamit site internet bi jëm ci kanam ak Cheikh Khadim kon foofu lay yem rek ba benn yoon seen keppaaru taalif wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin naaju way fu mu tàngee keppaaru taalif fay dikk saf wolof safi way saf xorom te lii amul